mbokki internet yi dal leen ak jàmm dalati leen ak jàmm ngeen di wéy di abonné dañuy dikkaat nag ci seen jàngat yi nga xam ne rek yéen a ngi koy am ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV niki tey nag ñu fas yéene dikkaat ci ab jàngat bu yaa gannaaw nag bi ñu gisee ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Yérim Seck gannaaw nag livre am bi nga xam ne rek bindoon na ko te nag mën nañ ne livre boobee jur coow loo xam ne rek lu baree bari la ci lii di làngu ko politique gi mën nañ ne sax yematul ci làngu ko politique gi wante kat dafa sax daal di mujj mel ne loo xam ne rek coow la lu rëy a rëy ci digganteem ak ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko wante nag loolu lépp mën nañ ne juragul coow ndaxte kàddu ya nga xam ne rek da ko mujj yëkkatiwaat moom mi nga xam ne rek moom mooy Cheikh Yérim daal di jot a xamle ne que ne kii di Ousmane Sonko kenn waru ko wax mu sell mi maanaam muy baat ba nga xam ne rek xale yi ña ngi koy dàkkantelee ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di ca teg Ousmane Sonko mu sell mi loolee kat moom la kii di Cheikh Yérim daal di génn dénoncé ko nekkat mu sell moomee nga xam ne nag ña ngi ko siy teg nekkul loo xam ne lu yell la te tamit nekkul loo xam ne lu jaadu la ñu koy dàkkentale wala sax ñu koy teg ci turu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ndaxte nee na moom kat mii sellul sellaanul kon lan moo tax ñu say teg Ousmane Sonko mu sell mi wante kat la ko yenn ci ay patriote daal di jot a tontu xamal ko moom mooy ne nekkul ne moom mii di Ousmane Sonko moo tuddee mbir moomee boppam danañ ci ñëw ci nan lañ dem ba retrouver que ne Ousmane Sonko kat mu sell mii moom mooy turam bi nga xam ne rek ñu baree bari ci jamono yi ñu toll nii moom lañ ko miinee loolu nag li ko indi wala sax li ko waral mën nañ ne du lenn ludul gannaaw bi mu xuusee ci li nga xam ne rek moom mooy géewu politique bi moom mii di Ousmane Sonko donte le sax ñu baree bari yéex nañ koo xam yéex a xam googee nga xam ne yéex nañoo xam kan mooy Ousmane Sonko ak lan la Ousmane Sonko di liggéey ak lan mooy njariñam ci lañ dem ba découvrir ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko doore ko nag fa mu commencé li nga xam ne rek moom mooy liggéeyam boobee nga xam ne moom moo indi tur ku sell kookee muy ca domaine ga nga xam ne rek ma nga fa woon te kenn mënul ne dërëm bi moom mii moo ko fi luubal dërëm boo xam ne nag luubal na ko wala dërëm bu mu luubalul kenn mënu koo xam ci kii di Ousmane Sonko dontele ay moroomam ña nga fa doon jaar di fa teddee xuma toroxe lañ ko mën a tuddee sax ndaxte kat nit booy lekk danga war a lekk loo xam ne lu leew la ay milliards nga fàgg ko yomb na lool wante kat ni nga ko fàggoo est-ce que jaar na yoon waaw wala déet loolee kat moom mooy question bi nga xam ne moom mooy posé wu ndaxte kat nit bu ko neexee mën naa xëy am ay milliards yu dul jeex wante kat li ñuy wax rek alal moom bu lewul ganug dof lay doon buy dikk du tàggoo wante buy dem itam du tàggoo loolee kat dal ñu baree bari ci état bu Sénégal maanaam alal ji danaan xus ci seen kanam rek dootuñu lijjanteeti est-ce que dagan na wala sax daganul moom mii di Ousmane Sonko nag lijjanti lu dagan ak lu daganul taxoon mu nekk foofalee ca impôt et domaine liggéey fa ay ati at te nag kenn mënut a tudd benn dërëm boo xam ne rek moom moo ko luubal loolee waral ñii nga xam ne ñooy patriotes yi daal di fay mujj jaare ne kat kon kii ku sell la kii nii kat ku xam li mu bëgg la kii nii tamit nekk na nit ku nga xam ne rek ku ko jox Sénégal dina ko liggéey boo xam ne nag liggéey bu mucc ayib lay doon liggéey bu mucc ayib boobee nga xam ne nag moom moo tax deram tilimul taqul aw yaramam tilimul taqul ba si sax xolam bi nga xam ne rek donte la ñu baree bari jàpp nañ ne xol bu rafet a rafet la ñu ne kat kon kii jaadu na ñu teg ci aw turam ku sell kii moom mii di Cheikh Yérim nag daal di àddu ne nag loolee moom bugg koo dégg ndaxte Sénégal amul ku sell koo xam ne rek mi ngi ci biir géewu politique gi ba sax moom mii di Ousmane Sonko nga xam ne gannaaw bi Cheikh Yérim daal di bind li nga xam ne rek moom mooy livre bi yàq ka ca lu mel ne mbelengaan loolee nag nekkati coow loo xam ne rek mujj na ko daal di topp ba tax sax mu metti ko mu yegg ak ci moom ne ko nag lu sell li moom nañ ko jël ñu teg ko ci suuf wante nag les patriotes ne déet waay bu mu demee noonu ndaxte kat kii mën nañoo jàpp ne suñu sànni tàccu lay doon ci élection 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal dontele moom mësta wax fenn kenn mësta dégg ci gémmiñam mu ne
patriote yi dee leen ma woowee Ousmane Sonko mu sell mi wante kat nit moo ko xool ba mu neex ko xool ay jaar-jaaram jàngat ko bu baax a baax def say analyse ya nga xam ne moom moo jaadu te moo ca war daal di indi nag dàkkentalu ki nga xam ne moom mooy ku sell kii loolee nag kon nekkul loo xam ne moom mii di Cheikh Yérim moo ko dàkkentale wala sax keneen koo xam ne rek mbokkum Cheikh Yérim nga wante kat ay nit ñoo xam ne rek yàgg nañoo topp ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko ci ay jëfinam ci ay njàngaleem yu am solo ci géewu politique bi fa seenee delloo si waat li nga xam ne rek moom la ñuy wax remaniement maanaam ci li nga xam ne moom mooy politique bi tegaat ko ci yoon ndaxte kat salte gum salte tax na ñu baree bari boo leen waxee sax yow politicien nga dana leen jaral ñu xeex ak yow donte le nag nekkul mbir moo xam ne mu bon la wante kat liggéey ak bu mu manti doon nit bu koy def bu baaxee moom la bu bonee moom la kon nag la ca baax yaa koy xool nga jëm saa gëstu bu baax a baax te tamit nga daw bu baax a baax li nga xam ne moom mooy coow ba nit bu mu la yóbbaalee ci li nga xam ne yow loolu nga bëgg li nga xam ne moom nga opté maanaam nga taxaw liggéeyal li nga xam ne moom mooy sam réew liggéeyal sam réew nag bu ñu ko waxee paasewul nga toppatoo ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawi réew ma magi réew ma tamit ngay diglu li nga xam ne moom mooy seen xalaat wante kat ñun suñuy président dafa mel ne jamono yi ñu toll nii joxatuñ nopp ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi te tamit fa seeni wu ñëw diglu sax ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi te nag Olof Njaay dafa wax ne ndax xale moom mooy doon mag ëllëg xale bi nga xam ne moo war a doon mag ëllëg nag boo koy wan tey danga war a wan lu baax ndaxte lu bon boo ko wanee na nga xam ne ëllëg Olof Njaay wax na ne nit li mu jàng rek loolu lay tari te nag suñu ndawi réew li ñu jugte jamono yi ñu toll nii di xeex ak li nga xam ne moom mooy ay manifestation ci nguur gi nga xam ne rek niñ ko yoree neexu leen naqari leen lool ba yegg ci lool tax fu ñu génn rek ñu daal di ut li nga xam ne moom mooy ay xeer fa seeni leen a topp wala sax yuuxoo leen ne leen yéen ñi kat ni ngeen yoree suñu réew neexuñu neexaanuñu boole ci di sànni ay xeer ne kat loolee ay at ci kanam dina des ci bopp xale yi ba tax beneen président bu fi dikk sax boo defee lu nga xam ne yow waroo koo def boo amul sens dañ la tëggal li nga xam ne moom mooy Bercy kon nag Olof Njaay lu mu wax rek mën nga koo bàyyi xel këne kat fecc moom bu neexee ndey ja moo jàpp ca mbagg yi liir ba maanaam doomam joojee nga xam ne nag dafa nekkoon tuut tànk ñu koy aayoo ne ba bis ñëw mu màgg googee nag di suñu réew mii di Sénégal gannaaw bañ ko tegee ci ay loxo yoo xam ne rek ñoom dañoo jàppoon ne noos ak gundaandaat moom mooy yorum réew jamono yi kat réew mii di Sénégal màgg na comme que màgg na nag dana fa séenee ut ay loxo yoo xam ne loxo yu mat loxo la te tamit ndey ju mat ndey la mu uuf leen rogganti leen ba lépp loo xam ne lu leen naqari la wala sax mbaa lépp loo xam ne lu leen metti la ñu fa seeni see taxaw bu baax a baax seen kéemtalaay kàttan nekkat mbir mi moom li ci gën a ñaaw moom mooy nga mujj poso bi mu réer kon nag waxi Cheikh Yérim Seck yooyee nga xam ne wax na ko yëkkati ko teg ko ci ndoddal Ousmane Sonko nekkat mbir moomee ñu koy woowee di tur woowee di ku sell ki moom nañ ko jël teg ko ci suuf patriote di ne ko nag ñu teg la ci suuf moo gën a yomb ñu teg Ousmane Sonko mu sell mi ci suuf